ça va alhamdulilah. yaa ma bés si xaalis bi compal ñu si bu ma wàccee de kaa laa andi. yow de am nga chance bloqué laa la naroon def maamu wàcce. bu ma bloqué ma bés si. waa lu xew. loo xam si sama frère ba may jikke ba pare des maa nopp. luy loolu yow. sama càmmeñ la yaayam ak sama yaay ay xarit lañ depuis bi ñu nekkee xale. waa. jikko mu may la deuxième jëkk nekkate waa ji def maa nopp. ndekete dalaa loo dindil haut-parleur bi wala écouteur bi sama xarit dégguñu la. non defuma écouteur defuma haut-parleur. mais li ngay wax dafa sori je sais pas. defuma écouteur ma bestie. jegal téléphone bi tuuti waa nga ne. daf ma may deuxième jëkk daf ma nopp. YouTube nga ne déggoo leen. YouTube yéen a ngi dégg ou pas. waa léegi. nekkate daf ma nopp te jabaram sama xarit la dafa may deuxième jëkk jabar ji gis ma rek takk ma. waaw. du coup waa ji daf ma nopp man instant yi damaa jaxasoo xaw ma fan laa nekk chaque jour mu envoie ma message wax ma ko naa ma après mooy loolu bi ñu coowee 1 mois 2 mois après mu jeex. waaw instant yi dama xamul ndax dama ko war a bloqué xaw ma lu ma ko war a def. waaw ah est-ce que doo ko régler place am rek parce que boo jékki-jékkee bloqué ko xam nga day bizarre ci jabar ji non seulement parce que ñëpp dinañ xalaat lan moo tax nga bloqué ko te bu boobaa dangay obligé ñëw di joxe ay explication man bu ma doon yow dama koy limiter place am gis nga bu fekkee da ngeen amoon complicité de trop dangay wàññi say affaire ci moom. d'accord. gise bi nekku fi sax moom nekku fi il est en Europe. waaw il est en Europe mais raison de plus comme nekku fi kay raison de plus ma chérie n'est-ce pas yow amoo benn sentiment ci moom. non. kon kay doom dina neex ndayam ma chérie dama ne la. gis nga bu la woowatee di la wax yooyu noonu na doon benn yoon boobu te na njëkk na mujj bu mu ñaar bu mu ñett. d'accord chaque jour mu wax ko loolu mënul nekk bul indi lii. waa ni nga ko koy waxee la nag xam nga ko nee nañ ko xamul buur saay na dañ la naan buur leneen na te bu boobaa di nga comprendre par force lay doon. gis nga moom bu bëggul comprendre danga ko koy expliquer mais avec la manière boo waxee avec la manière douce mu gumba tëxloo mu tëj tuunam googu ne dara du fa dugg ma chérie dangay utiliser beneen moyen de communication mooy dangay wax ak moom mais ton bi day changer bii par rapport ak beneen yoon bi. ndax benn góor doful gis nga boo ko waxee ak ton bu sec boo xam ne je suis déterminée dara du mës a xew suñu après boo ko fàttee wax nga ne ko man dama la jàpp comme frère boo xamante ne man ak moom ñoo génnee ci même biir bi danga koy won de telle sorte wax ko ay wax yoo xam ne nga ne ko aussi àdduna du yàgg ba man ak yow ñu dara xew suñu diggante aw ma cofeel ci yow frère laa la jàppee sa jabar ji tamit sœur laa ko jàppee kon wax dëgg yàlla bu dee yow am nga intention ni ma mel ak sa jabar ni ma mel ak yow nga bëgg a changer affaire yi je préfère sax ma bloqué la parce que lii bu daggul dinaa obligé bloqué la ah. ma ne man kay xaw ma toujours ma ne ko yow li nga bëgg a def c'est impossible. non ma chérie mais changer ton ni nga koy bu fekkee nii nga ngay waxeek man nii noonu ngay waxeek moom ah. ku góor ki day foog ne yaa ngi ak sentiment de daa am rek looy jomb moo tax accepté woo mais ni ngay waxee nii non góor boo koy doxaan buggul bu laa dootoo ko defati jigéen rek nga koy doxaan buggul gis nga bu la fubalee fële mais yow doo sax comprendre moo tax ma chérie ton bi ngay waxeek moom lu am solo la xoolal ton bi ngay waxeek moom nga wax ak moom ci ton boobu mu comprendre la léegi mu arrêté li muy def nii bu ko arrêté wul nga bloqué ko rek. Hello, my bestie. Hello, ma chérie, ça va? You are fine, you are good, a beautiful girl. Merci beaucoup. waaye daa mel ni anglais yi maa ngi yow ci yam de est-ce que doo bàyyi anglais yi rek. du la ma tax a woote. waaw parce que anglais demul génn foofu waa ñëwal. ça se sent. waaw maa bestie. man daa am benn cas. waaw ban cas. daa ma bref ba pare soog a indi explication. waaw loolu dama koy bëgg. spoiler ko waaw spoiler ñu kaa bi waaw luy kaa bi. xam nga dangaa tàmmoon di wax naan dañuy làmb daal maanaam saaba di ñu yàlla sàkk. lu am jom loolu maa ko wax waaw. waaye day si tey contraire bi laa la indi am na ko yàlla sàkkul waaye damaa sawloo. lu leer laa lay tegal nii. pardon.
maa ngi si damaa amoon benn copain boo xam ne bi may nekk xale lañ doon génn en fait bi may am 18 ans la ñu génn donc jusqu'en 2015. waaw. Mais par la suite, après, donc, vu qu'il voyait que dama doon agrandir très vite, donc j'étais un peu précoce. mu dem woon il préfère mu bàyyi ma dem ma dem sëy du genre moo gën ma toog fii di ko xaar parce que lui il sait pas qu'est-ce qui va se passer dans son avenir et tout ça. Mais après quelque temps après donc ma marié donc moom mu teg ci benn 1 an léegi mu marié mais ki mu marié loolu ñoo bokk benn koñ. mais ba après donc jour mariage bi donc gel bi topp di ma kukkali ci koñ bi di ma def ay affaire daal dama doon jooy tout le temps tëju sama nekk. mais man je savais que ni tôt ou tard le gars là il va revenir parce que yàlla moo ñu boole en fait. on s'aimait depuis très longtemps depuis xale. mais maa ngi gis problème bi xam nga lan la. waa ji man bi ñu dama ko doon làmbatu di xool mais affaire bi dafa dawoon ak man ba xeeboon ko ci nag. léegi nag ci diggante bi ba ma amee jëkkër ki ma yoroon moom sérieusement yàlla moo ko sàkk. mais daanul woon tax man may yëg lu ma war a yëg sérieusement quoi. sentir ni ko jigéen la plaisir bi dama doon dégg nit jigéen ñi di wax. comme divorcé naa ñu gisante nag léegi ba ñu gisante comme man dama ko yàgg xeeb ak affaire bi dafa ndawoon. waaw léegi nag ñu joxante rendez-vous après donc benn instant nag ñu am lu ñu seet nag lu garaaw maa bés si xoola baax yàlla waajaama téye ba ma saw. lu ma musul dal ci sama àdduna. lu mu la doon def noonu xanaa lii foog ma kii ko yóbbul ko maa bés parce que damay dégg tout le temps muy wàññi borom kii yu ndaw yi mais am na ñoo xam ne. ku leen wàññi yow. bu ma yóbbu kër yaama. bu ma yóbbu kër yaama ma chérie ku leen déedéet. dem leen xool. damaa ne làmb leen. pour bu ko defee waxuma awra ana ko yu baadoo la yooyu ma chérie waxal ma lu ma wax bu ma yóbbu ca maccante ba kër yaama. waaw léegi dafa am lu ma la bëgg laaj léegi waa ji nee na moom dafa ma bëgg a takk léegi yow lii est-ce que du sorte de parce que xam nga bi muy takk jabar ji dafa ma doon téye dama kukkali ci koñ gi. léegi nag waa ji nee dafa bëgg a ñëw takk ma 2e femme. waaw. ma dem. waaw. ma dem ma chérie comme waa ji dafa mën kay. moom attends waxoo wax ji de moom nan la sawloowee da doon lekk xaal mu sawloo la wala da awra bee dugg di luux-luuxee foofu mu sawloo la xam naa ne yow femme clitoridienne nga xam naa ne sinon kili bi du doon mën a andi neex-neex bi yëpp awra bu tuuti moom waaw bu duggee foofu mënu faa def dégâts xanaa awra dugg di riisu noonu ci kili bi lu am jom parce que daa am góor yu wëyu dañoo mën jigéen non lépp la mën du caaxaan il est complet au fait. waaw il est complet léegi nag nañu bañ a def erreur parce que parfois di nga gis ñoo xam ne yàlla da leen sàkk te duñ ko mën. mënuñu dara mooy génnee lu ne léegi te fajul dara loolooy yara dal waa. yow yaa ngi soog a laal wax. mu ngi noonu am na ñoo xam ne mënuñu dara seen awra lu muy rëy gaañaate rek lañ fi nekkee ak yàq Aana Njaay. maa la ko wax yàq ko. maa ngi wàcc dégg nga dama doon fen rek. kon jeex na fekk di ma dàq fi may liggéey. wàccal balaa ñu lay dàq ci